lanting moom baaxul lanting yii sama boy moom manaar su ma jógaa lanting bi moom bu ma ko fanaanoo woon tey su ma xëyee du ma nekk nit damay dof wala ma dee wala ma gumba ndax démb bi may fay lant bi may dindi lant bi mënuma ko sax dindi waaye damaa def ni ba coqati ko ci sama bët damaa def ni ba coqati ko ci sama bët ah téléphone bi Aliou jël na ko. mooy ni am Fatou de xam naa ni photo bu bees day bañ moom day changer photo 5 minutes man man bu ma demee fenn ñibbi si 5 heures du matin fu 10 heures jotee damay yeewu tey 10 heures jot na ma yeewu sangu ba war a xëy si sama bët yi di sama bopp bi di metti ma daal di ñëwaat ma daal di tëddaat ay lanting moom xam naa ni ku ko fi bàyyiwul lanting sama siritu bopp yi moo doon metti mos ngeen a gis bopp buy metti xam nga bopp bi sa ŋàll bopp bi day metti wala sa fii di metti wala sa fii di metti sama siritu bopp bi moo doon metti musuma gis ku mel nii maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëmaat di leen tatagal di leen wax tubaarkàlla macha allah ak maam Ndiaye Savon tout est possible ay lantik laa defoon nag moo ma def nii man dama fragile léegi man bu njëkk ba man dof laa woon dama fragile léegi bu njëkk ba xoolal lantik danaan am sama bët fukki fan ak juróom wala ma fanaanoo ko ñetti fan duma feebar mais léegi dama fragile léegi li dal nit ñi man nit da daan ñëw naan ma moom Ndiaye mooy fragile soo fi de ma naan kii moom dafa bëgg ay feebar man moom ku bëgg ay feebar rek laa bañ man bëgguma ay feebar bëgguma ko nit ku bëgg ay feebar kii dafa bëgg ay feebar loolu laa daan wax waaye man léegi mbiri macc ma feebar te dama daan bañ nit ku feebar ndax dama daan wax naan kii jabaru ordonnance la kii moom jarta takk jabaru ordonnance waaye man ma jég saare bu ko doon jabaru ordonnance lan la man ordonnance daanul woon jar sama garab tey jënd naa garab ma jaaxle non soke dama mujj soke yow billaay damaa mujj soke li may feebar léegi 24 heures baaxul ay bopp yu metti ay malaise ba pare léegi damay amee palpitation man daal je comprends pas man dañ ma liggéey wala man pour ma feebaraan day jafe ci man dem Viviane bi xaw ma lu may xoole xam naa nit ñi dinañ ne kii dafa bëri kiita day lamsaluma dama feebaroon sama bopp moo doon mel man nitu ambianceur la ba pare affaire yi tëgg mu gën waaye ba sila sa géey Fatim Penda maa ñaan réew mi de barki Seydina Muhammad dëbb nga ko ma mel ni suul ak ba jët sama bëtu démb yaa ngi nii Viviane de bu yeboo ku ne di ko ñaanal fukki lixlaas ak juróom-ñaar di ko sànni saa boo yeewoo dama jooy démb King Fat daa dem ba mel ni Grand Théâtre kenn mësul gis lu mel nii am na ñoo xam ne dugg nañu amuñu fuñ toog dafay jeex chéri promo 10 000 bi day jeex waa tey jeex tey ñu ñëw ci Massiré Issa Dieye maañaañ Massiré Issa Dieye Fatim maañaañ waaye Viviane ci santab bi tamit taggam bi métti na loolu neex na ba pare Zeyna Ndour mi ngi gën a jekk man daal jaaxle naa man daal ñii daal yal na leen yàlla Philippe Ndour moom gisuma ko mais Zeyna Ndour moom mi ngi gën a jekk robe bi dama ko may Zeyna robe bi nga sol dem bëgg naa ko may ma ko aw ma ak yow nëbboo may ma robe bi neex na ma doom Viviane Diagne gën a jekk
musuma gis fu mel nii barki Seydina Muhammad ñii daal seen maam lañ doon dañoo doon taar ñii dañoo doon taar liñ naan damaa doon aimé maam ju ma am dañ koo aimé waaye ñii dañoo doon taar maam ju ñu am dañ leen a aimé ñii daal doon nañu taar rek kenn mënu ci dara jekk nañ rek Viviane jekk na waaye doom di gën kaa jekk man ma jaaxle may leen ma naan waaw waaw Karara waay Karara ay waay Karara waay Karara waay yee xam nga damaa sikk damaa xulloo woon ak Karara te ndekete Karara yëgul ni dañoo xulloo dama xulloo woon ak Karara këram laa doon jouer théâtre mu bëri tiitër bu ñëwee di def ay yëf ma kalaase ko loolu laa leen di nettali ngeen ree ba saw ndekete Karara xamul ni dañoo xulloo daal moom daal mu gis ma rek di ma fóon di ma kott Mame Ndiaye te dama xulloo woon ak ma maa sikk ay man maa sikk dama sikk de mais moo ma tooñoon tàppate leen ma nettali leen sama diggante Karara dañoo xulloo woon de maa ko xut ci internet bi Ndeye Ndiaye kees moo ma jëloon théâtre kër Karara daal bu ñëw boo ñëwee muy def ay yëf dina def ay yëf di ma def ay yëf barki Seydina Muhammad ma ñëwee ci kër ga nuyu ko fas sama kanam kalaase ko ndekete moom xam naa ne yëgul ni sax dama xam nga moo tax gis nga nit di nga xulloog moom te du ko yëg looloo ma daloon sama diggante Karara daal mu gis ma démb rek Mame Ndiaye daw kaf ak man reetaan nag man Viviane di ma way mu ñëw jàpp sama loxo man si erreur rek laa dëkk ñu mu bëri dama xuloo ñoom yëguñu sax dama xuloo man dama mën a defante man damay xuloo yow te yow doo ko xam ba pare su may seetaan sa TikTok su ma rombee ba gis ne dama lay tiipatu ba pare man su ma xuloowee ak yow ba ci biir téléphone sax damay xuloo ak yow te du ngeen ko bàyyi xel barki Seydina Muhammad ma xuloo Karara suñuy wax Karara ay waxam duma ci wax du may direct du ma tudd Karara sama yoon nekkul ci Karara lu ñu wax ma ne sama yoon newul ci Karara yaa ngi dégg moom xam naa ne yëgul ni sax dama koo bàyyi man dama ko bàyyi woon de bu ma toogee fu ñuy waxee Karara ma ne leen bàyyi leen ma kooku fa bëri tiitar ndakate noonu la mel taat buy tàkk kay sama maam yal na yàlla yërëm ko te xaree ko àjjanay fil daws waaye sama maam li ma wax lépp naan ma taat buy tàkk kenn mënu koo solol tubay ndakate sama maam waxam yii bu deewee laa ko yëg naan taat buy ni dama daan wayal taat buy tàkk kenn mënu koo solol tubay taat buy tàkk nee na man maay taat buy tàkk ku ne laay joteel moo tax yéen sénégalais yi da ngeen maa war a comprendre man nii laa mel depuis xale dama bëgg xulloo ba pare damaa mën a xulloo bëgg xulloo waaye duma jàpp man bu ma doon jàpp damay rey nit mais dama mën a xulloo mën a defante mais duma jàpp xulloo mais su ma xulloo ak yow moom bu may seetaan TikTok ba gis la dama lay faxas boo amee compte bu lay dugal 5 minutes ma bloqué compte bam noonu laay xulloo yi dama mën a xulloo Karara ñu fay ma xaalis nag ñu fay ma xaalis bu bari ma fay jouer théâtre maa ngi ñoom Ndeye Ndiaye ñu ngi war a eggari sax série bi maa ngi ñoom Ndeye Ndiaye Thiès sama xarit la moom dafa maa bëgg ñuy jouer théâtre bi ñuy jouer théâtre léegi mosu faa fekk Karara mi ngi fi Paris léegi Ndeye Ndiaye ne ma kii ci photo bi ak kii boobu moo Doro Gueye ñu ngi leen def photo foofu ñu ne kii moom xaw ma lan fi ñuy jouer théâtre kii mooy jëkkër ji booba xamuma leen sax man xamuma kenn léegi nag Karara mosuma ko faa fekk benn jour ma ñëw fekk ko fa mu nuyu ma Mame Ndiaye ça va comment tu vas ça va très bien ça va ma ne ko ça va mu daal di may nuyu ñu am ci ëllëg sa ma ñëw fekk ko fa mu dikkale Karara dikkale ma ñëw di ko nuyu mu ne ma ça va mu ne waa kii nii lay nuyoo nii sa ëllëg sa ma fekkaat ko mu ne ça va ma ne ça va ma ñëw ci ëllëg sa romb ko fi
Ndeye Ndiaye kees ñëw woo ma ne ma maam Ndiaye ma ne ko ah mu ne ma tey nuyu woo Karala mi ngi si biir néeg ba doon ko ma ne ko nuyu ma ko Ndeye Ndiaye ne ma ah yow mën ngaa ñëw kër jàmbur. waaw bii la fàtte ne jëndal bii nee ko mu indi ko fii ñu daggee ko fii laay mën na ko bañ a dagg ma ne ko waa Ndeye Ndiaye kees daan ne ma waaye yow maam Ndiaye sax boo yow neex nga de ma ne ko lu tax nga ne ma damaa neex mu ne ma yow nga ñëw kër jàmbur kii moom kër gi moom itam pour xaw ma seen kii bi nu mu tudd nga ñëw ni doo ko nuyu ah loolu moom bu ko def wax fa dëgg yàlla man Ndeye Ndiaye moom ma fi dara dañ maa jël comme ni ñu la jëlee waaye boo ñëwee dee ko nuyu dégg nga ma ne ko Ndeye Ndiaye mu ne ma ne ko kii dafa soof bëri tiitar fa mel ni moo gën nit ñi bu leen rombee du leen nii Ndeye Ndiaye ne ma nit ku baax la kii ak a baax Ndeye Ndiaye Thiès daal ne ma kii nit ku baax la kii ak a baax pour ngeen wan ni man fu ma dem rek man fu ma dem rek jaay ma Seex Rafa maam Ndiaye ci loo ne ma tàppante gew man noonu laa def laa man dama bëgg ambiance léegi Karala daa am nag ñetti xale jigéen yu muy àndal ñetti xale jigéen bu ñu rombee dañ may biiju ndax seen patron ma classe yi ma jël leen ñun ñëpp dank ba ñu ron ma sànni leen ne le su ma ñëwee ci kër gi dama naan Karala ça va mu ne ça va maam Ndiaye ma def sama yoon du ma fan naan ndox indi sama glacière indi sama lépp lu ma soxla du ma leen laalal dara ba pare di fa jouer théâtre xam ngay ni sikk mënta weesu lool pour te dire pour sénégalais yi xam ni man àdduna maa ci gën a sikk maa dàq xulloo ci àdduna mën naa tongoog yow mais duma jàpp mer damaa baax te loo am dama la koy yéene te mais nag bu ma xullooweeg yow nga am dara lu la naqari non feebar naa damay waxtu rek ma naan non waruñu ko def lii wala kenn def la dara wala ngay xulloo wala dara non damay jël histoire bi noonu laa mel man noonu laa mel dama mais waroo leen ko def nii sama nit moom dama koo mën wax ko dëgg yàlla mais man su ma xulloo weeg yow non dër bi la ak sala Karala laa leen di nettali de saa bu ma demee këram léeg-léeg ma fekk ko fa fi ñuy jeeteeta léeg-léeg duma ko fekk mais kàppoo la kaay nag maa génnee wax kàppoo la barki Seydina Muhammad boo demee ngay fekk ñëpp wër ko tubaarkàlla te ñoom ñëpp da leen di teral nit ku baax la barki Seydina Muhammad man donc damay apprécier doomu aadama même bu ma la mënta accepter mënu ma jote yow dama lay waxal loo xam ne moo nekk si yow boo ñëwee foofu li muy rëy rëy da ngay lekk da ngay naan da lay jox boisson da ngay nekk si bonne condition donc loolu moom wax fa dëgg yàlla mais man moom mënatuma ko woon supporter ndax man donc laa ñëw na nuyu ma def ma ay yëf moo ma def ay yëf de moo ma def Karala moo ma def ay yëf barki Seydina Muhammad mooy noonu muy def noonu muy wayee la ka daay naka daay man di jaabante di def noonu la lay nuyoo ça va naan la ka daay naka daay man ni muy def noonu ni muy def buy anniversaire naka daay ba pare xam lan moo ne su ma rombee ci Karala rek fu muy anniversaire le rek na la ka daay man ma ne ko moom fa xasaat su ma rombaatee la ka daay man ma fa xasaat yaa ngi dégg noonu muy waaye la ka daay man nan la Karala di nuyoo noonu la mel de noonu la mel gis nga noonu muy def démb naan Karava la sorcière noonu la mel billaahi wallaahi wal kitaabi mais dafa gentil yaa ngi dégg mais bëggul ku ko mere man donc nekk naa ak moom mais Karala bëggul ku ko mere su ma ko rombee day énervé wu mais mënumaa dàq ndax il faut ma eggali théâtre bi fay na ma ba pare mënuma dàq Karala Ndeye Ndiaye woo ma ne ma kaay maam Ndiaye ñëwal tey dañuy ma ne ko mënumaa ñëw maam Ndiaye dangaa lekk apa jàmm ma ne ko man mënumaa ñëw dama jàpp Ndeye Ndiaye naan maam Ndiaye sërëx ma ngir yàlla Ndeye Ndiaye Thiès barke Seydina ma xam moo tax nit ni nga mel ci sa róor doo mel noonu Ndeye Ndiaye Thiès soo ne soo waxee rek mu ne déedéet bul wax loolu maam Ndiaye bul wax loolu kii dafa baax ma ne ko kii man li muy jaay laa koy laay jënd yéen la koy jaay waaye man duma ko jaay xam nga man gaynde la maanaam li muy jaay yéen la koy jaay gis nga lii mu ma fay soo moytu dama leen koy delloo ba pare dem toogi man dara safu ma Ndeye Ndiaye ne ma kii dafa baax ni ngeen a xamantewul
te xam naa miinante woo leen te xam naa li nga nekk ci internet bi moo tax mu xaw a ragal en affaire yooyu wax expliqué ni ma yeggalil kii dafa baax amul benn problème sama patron la man lu ne la may defal moo ma yóbbu xaw ma Paris yóbbu na ma fii yóbbu ma ne ko fu mu la mënti yóbbu sama yoon nekku ci mais man l'essentiel na ma respecté ko lii laa jotee Kara la man nag ma téye histoire bi su ma rombee Kara di ko xellu ma ko rombee Snap xellu ko su ma ko rombee TikTok xellu Kara dama xulloo moom yëgu ko ma deseeg moom xewu Viviane ba Kara daw kott ma ne man sama xel kii damaa xulloo moom Kara daw ci xewu Viviane ba Sidi Ndour ci xew ma kott ma daal di may accolade xaw ma dangaa létt xaw ma loo def nii xam nga ni danga war a sottin suba ci ëmmari xaar toogal foofu xaar ñoom jale ak Kumba ñu ñëw nga àndal ñu waaw lan laay def naa ko woo toogal foofu yaa ngi dégg yow daal ñu tase ci xew Viviane mu daw kot ma ñëw daal ne fuu man de Kara mi dama xulloog moom waaye fekk na ma ci xew Viviane bi kot ma Mame Ndiaye ça va bien yaay si jàmm ça va fuu ne ma ma ne ko mu ne ma waa Mame Ndiaye yow kii mën ngaa xulloog moom te moom du ko yëg am na ñoo xam ne dangay xulloog ñoom te ñoom du ko yëg danga bëri histoire wax naa la nga teey ma ne ko waaye kii mu ne ma ma ne ko dafay tiit dafa ma tuutal man bëgguma ku ma tuutal man boo ma tuutalee rek ma bàyyi la non man bëgguma ku ma tuutal soo ñëwee këram mu lay def ay yëf di la wan ni fii 5 mois te nit ñi ñëw fekk si la non loolu bëgguma ko fu ne ma Mame Ndiaye dalal gëj naa gis Kara ba démb Kara gis ma rek ñëw kott ma Mame Ndiaye comment tu vas ça va très bien ma xam ne kii nii la mel nit ni mu mel mënoo koo dindi ci moom Viviane di ma way Kara ñëw jàpp sama loxo yóbbu ma ci Viviane di ma tàcc pour ma fecc nit ku baax la daal wax fa dëgg yàlla xëy na man maa amul woon kii bu baax esprit bu baax waaye moom ba pare ak xaritam ba ñëw na sax nuyu ma xaritam yooyu noonu doon na ba pare xaritam yi ñoo ko doon ruux xaritam yi buñ ma rombee tamit di ma def yi ay sew ci kër ga di ma wan ne plein patron ngay tong wax xaritam bi tamit dem ñëw ne Mame Ndiaye ça va comment tu vas ma ne ko xam nga ñoom nee nañ ay tubaab lañ ça va comment tu vas mais nit ku baax la franchement nit ku baax la man nag lii laa jote woon ak yow xam naa sax nag yëgoo ko waaye ndax man musuma ko wax kenn musuma ko internet bi musuma ko nettali waaye tey nettali naa ko waaw man lu yàgg samay wax du guddee àll samay wax moom du fanaan àll mën naa guddee waaye du fanaan lii moo taxoon ma xulloog yow su ma toogee ci fenn ñu ne Kara ma jug dem suñ nee Kara du ma wax say wax parce que ku ma wax dama naan la bàyyil ma kooku daa foog ni moo gën nit ñi lii laa doon wax de wax fa dëgg yàlla nag man moom aw ma ak yéen boobu lii moom laa doon wax sama diggante Kara dañoo xulloo woon waaye ndekete moom yëgul xulloo bi man maa yëgul xulloo bi su ma ko rombee di ko xel su ma ko rombee muy def laka ni muy doxee ci laka daay ma noonu lay nuyoo nit ñi noonu la mel naturellement noonu la mel de noonu la mel laka daay nan boobu nu mu leen di nuy rombee naan laka daay man noonu la mel mais premier jour bi ñu njëkk gisee moom tu es gentil dafa maa fekk di ma nuyu ça va waaye deuxième jour bi Kara mel ni ku marche ñëw romb nit ñi vif ci foofu di def ay yëf ma classé ko Kara yow ma dama xulloo woon ak yow xam naa yëgoo ko moo tax ma ko doon nettali fii pour nit ñi wax la ko xam naa di nga seetaan dagg-dagg yi ndax xam naa ni yeewoo goo leen waaye man dama xulloo woon ak yow de ma xulloo woon ak yow buñ nee Viviane de ndeysaan Kara ak a bëgg Viviane te damaa bëgg Viviane ma xellu ki ko wax fa dëgg yàlla ma xulloo woon ak yow xam naa yëgoo ko mais dama xulloo woon ak yow wax naa ko fii pour nga xam ko Ndeye Ndiaye kees xam nañ dañoo xulloo woon Ndeye Ndiaye di ma xirtat ci yow Ndeye Ndiaye daal lu xew mu ne Mame Ndiaye Kara dafa baax ba ngénte Ndeye Ndiaye ndeysaan mu ñëw taxawu Ndeye Ndiaye mu Ndeye Ndiaye naan ma ne ko yow gis naa fi sa patron bi mu ne Mame Ndiaye rek leel kii dafa baax de Ndeye Ndiaye ndeysaan moom it nit ku baax la parce que tey nit mën nga liggéey ak moom
am na benn jour sa Alsaan jëkkëram la ma jox Alsaan jëkkëram daal di jël téléphone bi ma expliqué Alsaan ne non non affaire jigéen la non Mame Ndiaye bul def loolu pourtant nit ku baax la soxna si nit ku baax la affaire jigéen la rek yaa ma gën a xam ñëwal nga eggali donc yow nit ku baax nga Alsaan jëkkëru Ndeye Ndiaye léegi nag Ndeye Ndiaye su ma waxee ci ak kii rek mu ne yow kii dafa baax mais laa dëgg la dafa baax tu es gentil waaw tu es gentil wax ko dëgg yàlla man maa xaw a sikkaale rek man moom dama sikkaale man xam nga la laa bëgg man xam nga ban genre nit la man kenn du na ci àddina xaw ma Mame Ndiaye li Baye Fall di way ku am bakkan war nga ne jaajëf borom Touba ku am bakkan war nga ne jaajëf borom Touba waaye ku yor téléphone xam nga Mame Ndiaye Savon soit dalay neex soit du la neex mais nit ñi dañay xam ba pare gis la di def seen réalité yow nit boo ko xamee nga gis ko ngeen gis ko mu nuyu la mais ko ça va apprécier ko pas apprécier même am na nit ñoo xam ne mënuñu apprécier mënuñu souhaiter nit mënuñu bëgg nit. Alaaji da baax comment tu vas? J'étais partie à la mer, moi j'étais partie prendre un bain. Hey. Oui. Moi vous savez c'est tout c'est très mal. Vous avez des maux de tête? Oui. Maintenant tu vas bien. Non, réveil, va de réveil, moi je réveille tout de suite. Mais tu vas mieux. Oui. Tu bois à comprimé. Comprimé. Oui. T'as bu quel comprimé? Nivaquine. Nivaquine bu yàgg ko. moom laa naan de pour wér. pour man de ñokket nga naan sax. moi j'aime pas la ñokket. il fallait boire dina. dama xulloo woon ak Karara moom laay nettali fii. naka de Karara dama xulloo moom te moom yëgul ni dama xulloo ma. këram laa doon jouer théâtre. mu romb ma def ma naka daay man. nuyoo ma nii vif. Karara nuyoo ma vif. ma xulloo moom ne kii dafay tuutal nit ñi faalewul nit ñi. ndaxate moom xulloo naa moom yëgu ko. xulloo bi moom musu ay waay waru woon wat kumba fu tooñ na ma kumba dara nekkul ci karawam bi dara newul ci kaw mais fu li mu def xaji nii c'est pas possible. kumba kii nga ne biiru dama. maa kumba ëmbul kii dafa jaas. ma jaaxle man. yow sa téléphone bi jox nga ko Awa. Awa jël na bosam jox ko kii. léegi sotteeku. na ko sotti jox ko. dama kaa sotti ba pare rek ma jox ko kii bu yóbbu ko. yow sa bopp bi lan moo ci ne. dama koy afroa kase. defal ni. naa ba taxañ. yaa ngi yóbbu kay kon kaa ma firee. Fatou yow jarul ngay alfoile. waaw nañ demaale. moom yéen ñooy ànd ak Jalle keneen mooy ñëw remplacer daal. am. damay dem afroa fii yeneen. kon am naa. yor nga fan non arfoile kii moo dàq arfoile. léegi dama fi du def dara man moo may arfoile su ma paree fa laay dem. soo paree boo leen paree yéen ñettay àndandoo. waaw. añ naa suppu kànja